raxas bon boni leeral nga xol ni waa ji ca daaru suxal nu kéemaan jàngal nu lislaam leeral nu ihsaan ma borom daaru wan nga nu yonen wan nga nu yoon ba jëm ca Bamba yoonu yonen baa sa koso daaru wan nga nu yàlla xamal nu yàlla nuy jaamu yàlla sa koso daaru yaa topp sunna doo tege fitna bon ñépp ngi bég noonu Seex Koso Daaru ñun ñépp bég nañ Seex Koso Daaru yaa topp sunna doo tege fitna ñun ñépp bég nañ Seex Koso Daaru yàlla na fan wuy wéy daa mel na dama ci bëggoon a bëgg sëñ Souleymane bi rek Souleymane dama ko envoyé sax waaw sëñ Xaadim mi jàmbaar dëgg la ndax lii bi ma ko envoyé yàggut yaakaar naa ne ay fan yu ñëw bi mu waxee day ñëw rek moom ñëw gi wér rek si laa ko envoyé waaye Pastef gii mu ci def yaakaar naa ne ñuy jànkat xasaay yi xam nañ ne li yombut waaw kon nag dama bëgg ngeen jàppale ma ci Sëñ Kosso Mbàkke waaw dama ci bañ a dugg sax di xaw a yéeg waaye ngeen baal ma rek waaye ngeen ne ko àddee Sëñ Kosso Mbàkke àddee ji nag lu ci neexal na ko waaye fas waaw Sëñ Kosso dafa maa waxoon ne ma ab sëriñ waroo ko woo ci lu dul farata ndax foo ko wooyee rek mu ñëw ne ma misaal mi ma koy misaalee Souleymane ma ne ko Mbàkke mu ne ma dafa mel ni nga jël jaas yi teg bant bale di ko ci dóor nee na jaru ko bant bale da ngay lem rek ne jatuwoo sëñ bi kon fii mooy toog na Sëñ Kosso lay woo léegi képp ku ñëw si joxe sa aaju àddee Sëñ Kosso dana faj sa aaju waaw lu waay bëgg rek jar sa wax sax fas ko ci rek te ñëw bu déwénee boo ko gisul nag nga ma su lee dama façon ci Sëñ Kosso gi gisuma ko ma wax ko Sëñ Kosso nga xam ngeen xam ne kooku moom man xam naa ko bu baax ak ay jàmbaar ñëw leen damaa bëgg mu bari ndax sëñ Xaadim mi Xombal la jógee te bëgg sëñ Tuubaa ak suñ jëmm yi rek moo tax ma ñëw fi waaw xam ngeen ne bis bi moom am na bis yu ko gën a li ñaan gën a riis waaye loolu xoolu ko sëñ Tuubaa rek ko tax a jóg kon nag képp ku joxe si addi Sëñ Kosso ji moom li nga xam ne bokkul ak addi yi nga doon joxe waaw maa leen ko wax de waaw ku amul tamit nga àpp gi nga dendeel ndax